xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Guy Marius Sagna di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di député biir assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ régime président Macky Sall waaye tamit daal di ŋàññ waa FMI. si li ni mel ki di Guy Marius Sagna ne ci bor bi nga xam ne waa nguuru Macky Sall dañ ko doon leb ci tuuru sénégalais yi ba noppi jël xaalis bi lekk ko ba noppi daal di maquiller chiffres yi ne li ni mel ba ko régime président Macky Sall di daan amal dañ daan nax waaye tamit di daan fen askanu réewu Sénégal ne tamit ci li ni mel waa FMI xamoon nañ ko ne régime président Macky Sall dañ daan amal li ni mel te ne waa FMI tamit dañ daan nax ba noppi di daan fen sénégalais yi ba fi président Macky Sall di daan nekk waaye ne ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee tamit ba tey ñoo ngi continuer di fen ak a nax sénégalais yi jëmale ko ci bor boobee nga xam ne régime président Macky Sall dañ ko doon leb ci turu sénégalais yi ba noppi lekk ko jël chiffres yi daal di koy falsifier nee nag lu sabab waa FMI di daan amal loolee moom mooy que ne bëgguñu woon réewu Sénégal daal di changer patriotes yi daal di jël nguur gi ci réewu Sénégal nee nag li ni mel moom moo war a sabab askanu réewu Sénégal waruñoo daal di fay bor bi nga xam ne waa régime président Macky Sall dañ ko amaloon ci seen ndodd te ba ñuy amal li ni mel waa FMI mi nga xam ne ñoom ñoo koy fayeeku ñooñee en réalité xamoon nañ ko ne régime président Macky Sall dañ daan leb ci turu askanu réewu Sénégal ba noppi jël xaalis boobee daal di koy lekk ba noppi daal di jël chiffres yi daal di koy falsifier donc ne régime bu bees bi waruñoo daal di nangu benn yoon daal di fay bor boo xam ne en réalité ba ko waa régime président Macky Sall di daan jël ñoom ak waa FMI dañ cee bokkoon a ànd. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.